si ñi ngi ci wetam mooy ndijooram di càmmoñu moom ak Pape Guité ak délégation bu mag bi ñu àndal. Diop si ñëpp xam nañ ko ci développement Diop si ñëpp xam nañ ko ci tali yi muy defar ci social kon Diop si taxaw na pour gunge Ndoye Bane ci fi mu jëm kon Khalifa Gaye kàddu gaa googu. jërëjëf ma seer asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Pire ñu ngi nuyu ñëpp ku nekk ci turam ak santam di am mbégte bu baax a baax teew ci jotaay bu mel nii xëy na bala ñoo tal suñuy kàddu dafay am solo ñu xamal leen délégation bi ñu àndal bi ñuy ñëw ci turu Diop si bi ñuy ñëw dañu ànd ñëw fekk fi suñu mag Maxet Guité kàddu gi ay la yéwén moom moo ko moomoon parce que tamit ku ne xam na lépp luy opération électorale ci CPG au niveau national Maxet Guité mi toog di sunu mag nekk sunu candidat au niveau de Mekhe moom moo ko yore. bi ñu ñëw ànd nañ aussi ak doomu Diop si ñëpp gën ko xam ci turu Mansour Mbengue ànd nañ également ak sunu camarade Pape Toro tey dañ fi ñëw Diop si moo amoon yéene di ko loxo mais xat-xat moo ko jàpp parce que mbiru Ndoye Bane ñaanul yàlla cof ko bi mu demee ba tisbaar jot mu xam ni am na gàllankoor mënta ñëw ci la ñu woo téléphone ne lu ngeen jàpp na ngeen ko bàyyi te dem gunge ci Ndoye Bane ci bésam bu mag bii. ñu jàpp ni bis bii bis bu symbolique la mais aussi bis bu historique la parce que dafa am koo xam ni man personnellement je l'appelle l'ambassadeur de Pire muy Mamadou Ndoye Bane parce que tey bokk na ci doomu Pire yi nga xam ni fierté lañ ndax tey ku tudd Ndoye Bane amoo dara loo ci teg lu dul Pire mu koy incarné ak fierté bu mat sëkk di wane ne moom Pire mooy léppam donc tey bu ñëwee taxaw fii Pire woote ay mbokkam buy si ko dëkk yi wër Pire yëpp aussi def délégation ñëw bis moom boo gis day lem le wala muy fay te ñii ñu leen gisee fay ñu leen pour ñu ñëw de joxuñu leen ay yére pour ñu ñëw volontairement la départ dikk ndax dañoo jàpp ni ay la yoon dañoo am bor bu nu war ay Ndoye Bane parce que dañuy dawal ci bor bi dañ ci dawal tey ndax dafa am lu ëpp solo loo xam moo nekk ci kanam mooy ñu toog bis bu naan monsieur Ndoye Bane ñu ngi koy solal drapeau monsieur le maire de Pire. Il le mérite pour mille et une raisons connues de tous. Ndoye Bane Pire lay xëyee moom lay gonte ànd nañu nag ci ay dëkk ñu xamal ne ñu am na ay jumtukaay soit yoo xam ci wàllu jàng la wala ci wàllu faj yoo xam ni Ndoye Bane moo ko indi may leen ko ngir jàppale leen ko reer guddi la waaye bëccëg lañ koy toppatoo misaal bi mooy wane Ndoye Bane laataa moo soxla dëkk yi jëf na fa lal na la bi laataa tëdd di jot dafay nekk farata aussi su ma taxawee fii ma xam leen ni relation Ndoye Bane ak Diop si lu tey c'est pas une relation politique aussi mais relation wu ay nit li naan ñi bokk goj ñooy laxasoo ñoo xam dañu bokk ay vision bokk aussi ay doxalin surtout sur le plan social mooy lan jëf te doo wax te Ndoye ci loolu nga nekk donc vraiment jàppal ne tàllal loxo bi nga tàllal Diop si xaw ma bi nga Diop si tàllal lu ma ko ci mën a waxee mais jàpp leen daal loxo yooyu jaxasoo nañu incha allah à partir d'aujourd'hui Ndoye Bane ñu nag moom ba commune Tivaouane ba commune Tivaouane évidemment ñu nag moom ba commune Pire mais ñu nag moom aussi ba conseil départemental bu Tivaouane incha allah loolu ci lañ leen di woo tàcc yi neex na way yi neex na jotaay bi xumb na mais du tere aussi bu ñu taxawee fii ñu jàllale message inscription yi li ci des bëriwul tey le 1er le 8 lay jeex bu fekkee ne da ngeen bëgg a fay bëgg a fal Mamadou Ndoye Bane mu nekk seen maire da ngeen di am ay jumtukaay yi bi ci njëkk bàyyi leen xel ñi ngeen xam ne ay gone lañ mosuñoo woote ñu leen tuddee ay primo-votants fexe leen xool seen i carte yenn saa yi nga am doom ci kër gi fàtte ni sax moom mën naa wote loolu dafay jaadu vraiment ngeen bàyyi ko xel
fexe xale yi inscrire ñi war a transférer ñi war a inscrire ngir bis bu ñu demee ba àgg ca ngànnaay li nga xam ne moom la war a xeexee pour jox Ndoye Bane li nga xam ne mooy jumtukaayu pire parce que Ndoye Bane kuy def te yoroo bis boo yoree mu raw ci am na loo xam ne dafa soxla instrument bi Ndoye Bane wutul tur encore une fois ça il faut le préciser budget maire bu Pire aussi mën na dundal Ndoye Bane ren ba déwén donc Ndoye Bane dafa ñëw ak turam ñëw ak jumtukaayam mais dafa soxla jumtukaay bi dëgg-dëgg muy commune bi pour mën a développer Pire ci anam yi nga xam ne ñëpp loolu la ko bëggee ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp allahumma salli ala sayyidina Muhammad